mbokk yi seetaan seen bii nii di BKM TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax waaw ginnaaw rumeur yi jóg tey gis nañ ne Adji Sarr dafa disparu Adji Sarr dafa daw dafa génn réew mi quoi site yu bëri génn nañ tey ne Adji Sarr dafa génn réew mi ginnaaw audio yi nga xam ne Baye MC yóbbu na ko fële ci Doyen des juges audio yi nag moo ngi def effet ci biir Sénégal ak APR bi nga xam ne daanaka ñoom ñëpp leader yi nekk APR yëpp ñoo ngi si biir audio yi ñoo ngi koy ñaawlu bu baax a baax lu toll ni kilifa yu bëree bëri yi nekk si dëkk bi jiite ay yu bëree bëri ndekete ñoo ngi ci suuf di barkeelu ci xale bi nii di Adji Sarr waaw ginnaaw loolu nag am na benn audio bu génn démb mu nekk kii Mamour Diallo ak Adji Sarr xaw ma kan moo enregistré audio bi mais audio baa ngi def effet ci biir dëkk bi waaw am nañ ay kàddu yoo xam ne dégg nañ ko si mu naan ko dañ lay génne dëkk bi to boobu ba léegi daal gis nañ ne Adji Sarr daal kenn gisatu ko fenn ba tax na ñu ngi lancé nag Adji Sarr fan la nekk day yomb mënul dawee noonu na toog ci dëkk bi ba ñuy réglé cas bi ba pare ba ñu seetal Ousmane Sonko bi nga xam ne tuumal nañ ko ginnaaw audio yi bi ñu génnee leeral lépp nañ seetal doomu kër bi ñu bàyyi ko mu doxe ay soxlaam defi ay yiteem ñu jàll sa leneen jaajëf sama gars yi loolu moo nekkoon xibaar bu tey ñoo ngi leen di sant di leen gërëm jaajëf.